أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي سانت يالا ميغا خامي ني لو باخ لو ني ديف ci mbaxam ak ci tabel ak ci dogal lako jappalé ci yalla ci tedd ngam ak mbaxam ci lañu maye ñu or wéru koor wi ba jeexal ko ci jàmm ak salaam or nañ bëccëg bi naafile nañ guddi gi tàggatu nañ ci wàllu muñ yàlla subhanahu wa taala jégal nañu ci suñuy bàkkaar moo tax bi muy tudd weer bi mi ngi ko tuddee Ramadan mooy xal yu tàng jir yuy lakke yàlla subhanahu wa taala wane ni xal di lakke witeen noonu la weeru koor di lakke ay bàkkaar kon ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm di ñaan yàlla mu nangul ñu jàmm yàlla yi weeru koor wi nag dajale na lim indi woon yépp ci yiw lañ ci am yépp jox nañu ko la ci des limaat na ko yóbbuwaat ko jox suñu borom maanaam weeru koor wi tàggu nañu mu nekkoon weer woo xam ni dafa ñëwoon pour daasaat suñuy xol ba mu set bañ mën a gën a ragal yàlla ñëw daasal ñu suñuy xel bañ ci war ci mën a xalaate loo xam ne moo ñuy yokk ñëw tàggatal ñu suñuy cër ba ñu gën a mën a jaamu yàlla gën a sori mooy yàlla moo tax dañ naan texe ak réussite ñeel ki nga xamee ni nangul na yàlla or weer wi ba mu jeex waaye pertange ñeel ki nga xamee ni dafa toppoon bakkanam wan ginnaaw weer wi ba weer wi raw ko kon loolu rek lañ doon fàttaliku ni weeru koor ñëw na ba dem ci biir weeru koor nag am na dogal yu ci yàlla dogal yàlla subhanahu wa taala ci la dogal mboolem ñi war a dem ci at mi bind nañ leen seen tur ba jox ko malaaka yi balaa déwén ñu bëree ngi ree di waaxu kooru déwén du leen fi fekk ñu bëri ñoo xam ni seen wërsëg dafa tënku woon yàlla ñu bëri ubbi na seen wërsëg ren jii lañu war a commencé am wërsëg jëm kaw am na ñoo xam ne ñu bëri woon wërsëg lañ waaye ren jii lañ war a tënk seen wërsëg mu wàññeeku ñu bëri ñu doon dem ak wér-gu-yaram di daw di sport waaye ren jii la leen yàlla di dogal maanaam dogal gi mi ngi amoon ci laylatul qadr bis guddi googu ci la yàlla renouvelé waat dund doomu aadama yi ñii mu yokkalaat seen fan ñii mu wàññiwaat seen fan ñii mu renouvelé waat li nga xam ne moom la leen dogaloon kon weer wu tiit li dem na weer wu jara bàyyi xel dem na ci beneen wàll nag dafa am lu ñu tuddee tedd nga ak teraanga tedd ngay bakkan ak teraanga lu ñu tuddee tedd nga ak teraanga képp koo xam ne bëgg na am li ñu tuddee honneur ak bonheur ak tedd nga ak teraanga ci àddina yàlla subhanahu wa taala nee na moom moo ko yor na ñëw ci moom yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ni fa lillahi al izzatu jamian fa lillahi yàlla la ñeel yàlla moom yàlla am al izzatu li ñu tuddee tedd nga ak teraanga ak sutura jamian yëpp nee na yëpp mi ngi ci biir loxo nee na nag su jullit ñi ñëwee mën na leen cee may su yonent yi ñëwee mën na la cee may moo tax fii daf ko jukki téel ko boppam ni fa lillahi al izzatu jamian lépp luy tedd nga ak teraanga ak xéewal nee na mi ngi ci loxoom waaye demaat feneen nag ni wa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin waaye nag cofal na ci moom moo ko moom waaye cofal na ci yonent yi cofal na ci jullit ñi nga xam ne dëggu nañ julli bu dëggu rek yàlla subhanahu wa taala dina teral ci àddina nga dem alaxira mu teral la yàlla nañ ci yàlla defal
yàlla subhanahu wa taala emul ci wane ko rek comme affiche mais ñëw na ni man kaana yuridul izzata ku mun a doon ci yéen jullit ñi koo xam ne bëgg na tedd nga ak teraanga fa lillahi al izzatu jamian yàllaa ko yor na ñëw ci moom. moo tax ñu bëri ci réewum jullit ñi dañoo dem bëgg a ut tedd nga ak teraanga ak sécurité bàyyi fi texte bii nga xam ne moom la yàlla di oote ne nañ ko uti ci moom dem uti ko ci occidentaux yi dem lonkoo jeeg Amérique pour ñoom honneur ak bonheur ak sécurité ak paix mënuñ koo am lu dul ci Amérique parce que Amérique moo ëpp doole te ku bëri doole da ngay wéeru ci moom. ñu bàyyi fi diine yàlla ji subhanahu wa taala bàyyi fi oote yàlla bi subhanahu wa taala mel ni Amérique ñoo ëpp doole yàlla ñoo ko ëpp sécurité ñu dem wéeru ji ci ñoom ubbil leen fu ñu def seeni base ubbil leen wàllu commerce ba noppi nag jàpp ni ñu ngi ci sécurité. yàlla subhanahu wa taala wan leen dooleem ci réew moomu ñu tuddee Iran di réewum jullit boo xam ne principe am yëpp mi ngi ko jëlee ci diine islam déglu ndénkaane yàlla topp ko li yàlla digle ci jullit nan la war a préparer ba war a mën a gañe noonam ak lu noon ba bëri doole ñoom ñu suivre ko à la lettre applique ko. loolu tax na ñoom njëkk a toroxal ñoom iranien yi mooy ñi xeeboon kaaraange yàlla ak tedd nga ak teraangam wéeru ci Amérique may base Amérique fa la Iran dem ca base ba ca Arabie Saoudite ak ca Dubaï fa nga xam ne mooy xolu fa islam juddoo woon tasaaroo fa. Iran dem fa ni la ñeen jullit ngeen du ma mës a yóbbu seen bakkan waaye li nga xam ne mooy américain yi seen base bi naa leen woon sama doole daal di koy dóor yu métti fi mu nekk Dubaï ña fa des bëriwul. ñu ngi jël ay avion yoo xam ne suñ ci doon fay 2 millions ñu ngi leen di fayeeku ay juróom-ñaari millions. ñaari millions yu ñu doon fay pour tukki suñ fa bëggee dem ñu ngi leen di laaj juróom-ñaari millions te def nañ koy jaral ñuy daw ak seen i njaboot kooku dañoo wéeruwul ci yàlla subhanahu wa taala. te waxtaan woowu Iran moo leen wan dooleem ndax Iran dafa topp ndigalu yàlla subhanahu wa taala ci ni su fekkee bëgg ngaa réussir da ngay déglu yàlla subhanahu wa taala déglu yonentam. yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ni walan tarda anka alyahudu wala nasara xatta tattabia millatahum qul inna hudallahi huwa alhuda mu ne yéen ñi nga xam ne yéen la Muhammad nekk seen yonent maa ngi leen bàyyiloo xel ñii nga xam ne ñoom lañ tuddee juif ak ñii nga xam ne ñoom lañ tuddee nasaraan bu leen wóolu mukk ba tax ngeen yaakaar ni dinañ leen jàppale assurer seen sécurité ci biir ci biti déedéet. xam nga kañ la ñuy d'accord ak yéen mooy ngeen adhéré ci seen diine ñoom topp seen ndigal waaye su dul loolu du ngeen jubóog ñoom duñ mës a kontaan ci yéen fii ak adhéré wu leen ci ñoom. lii avertissement bu yàlla defoon na ci jullit ñi wane ni nañ gëm seen bopp bañ a jox seen bopp ñu tuddee ay juif ak ay nasara. aay bi leer nañ waaye ànd ak loolu yëpp ñoom wóoluwuñ ñii nga xam ne lii nga xam ne mooy ndénkaane yàlla bi subhanahu wa taala waaye dañoo dem wéeru ji ca seeni noon fàtte ay alquran bi. te Seydina Ali ibn Abi Talib doon na dànkaafa lu mel noonu ni maa ngi dénk jullit ñi alla yattaxizu a'daahum asdiqaa mu ne maa ngi dénk jullit bu mu am confiance ci ku dul jullit ba dénk ko sécurité am mu ne iyyaka an tuhibba a'daa Allah wa tusaffi wuddaka li xayri awliyaa illah maa ngi lay dénk bul mosa
wane cofeel ci say noon ba noppi di feeñal mbëggal ci ñoom dem wéeru ci ñoom jox leen seen bopp nee na fañ jëm ak yow ñoo toroxal la wala suñ la toroxalul ku leen toroxal nga bool mu nga bokkaale ci foofu la lii feeñee ñoom biñ demee wéeru ci Amérique ba ñu toroxal Amérique toroxaale nañ leen arab yëpp am nañ kersa fi mu nekk nii valeur Iran feeñ na ndax ñi ñu tuddee alxalij muy golfe bi ginnaaw bi nga xamee ni dem nañ allié ji rangé wu ci côté Amérique ak ay mbokkam muy Israël lan moo xew dañoo Iran dafa ñëw dàkk leen toroxal leen ci seen biir réew tiital leen ñoom jullit ñooñu waaye touché li nga xam ne moom la fa américains yi am ñu tiit gis ni lañ fa amoon ci ay symbole lu ci bëri ñàkk nañ ko loolu poussé leen ñu joxoñ Trump muy président Amérique ne ko nag du lii lañ signante woon yaa ñu signé loon ni suñ sécurité kenn du ko touché yaa ñu assuré loon ni yow yaa ñu garanti lan leen Trump tontu Trump ni leen non dafa am ñaar yu taxaw yéen liñ yàq ci yéen mooy matériel waaye Israël liñ yàq ci ñoom ñooy ay bakkan léegi nag yàq seeni matériel kenn du ko émale ak bakkan yi ñuy rey comme que ñële ay bakkan la ñuy rey kon ñoom ñoo gën a am maanaam sañ-sañ ci ñu xettali leen balaa leen di xettali yéen ñoo am déception bu métti muy li nga xam ne alquran mi ngi leen ko doon moytuloo lii nii lañ perdre seen valeur waaye waru leen bett ndax yàlla subhanahu wa taala dafa joxe ñoon jullit ñi wax ñoom ci alquran ni leen wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama yàlla subhanahu wa taala ni sa diine ji ku ko woon ginnaaw di nga am dund gu naqari fii ci àddina te la ngay fekk àllaaxira du neex mi ngoog loolu la yàlla subhanahu wa taala waxoon moo waral ñoom ñu ngi doon dund gu neex ñi ñu tuddee Dubai ak ñi ñu tuddee maanaam Saudiya nga xam ne fa la wax yi bi wàccoon ñi nga am problème mu dund tey dund gu naqari lu tax dañoo wan ginnaaw diine ji may chance Iran mi nga xamee ni moom dafa jox boppam diine ji mi ngoog Seydina Omar radiallahu taala anhu daf doon wax ñim ay génération ni leen kunna azillaa fa a'azzana allahu bil islam wa istabtaghayna al izzata bi ghayrihi azallana allah Seydina Omar daf doon wax naan ñun kenn gën ñu woon torox ñun arab ci niveau bu suufee la ñu islam fekk sàngara lañ gëmoon ak jigéen daan rey suñuy doom te deewuñ nekkoon ñoo xam ne ay ignorant lañ jànguñ dara xamuñ dara toppoon suñu bakkan islam ñëw tetteñu ba def ñu nekk ca kaw su ñu bëri si doomu aadama yi islam jox ñu benn teraanga boo xam ne ñëpp teg nañ ci ay bët Seydina Omar ni kon suñ tedd nga ak suñ teraanga nañ ko gërëme islam te tënk fonk ko mu ne nag waxtu woo xam ne nag léegi nañ diine ji bàyyi ko nee na bàyyi ko fi seetaat leneen nee na dañ delluwaat toroxaat comme nañ toroxoon bi islam di laata ñëw loolu moo dal lu bëri ci golfe bi fi mu nekk nii am nañ kersa ndax Iran daf leen di joxuñ bis bu nekk ñu ngi jàkkaarloo moom ci internet naan leen ñoo bokk pas-pas ñoo bokk ñii ay yéefar lañ kaay leen ñu allié ñoo bokk ngëm waaye ñëg am na te itam mbetteel am na mi ngoog kon alquran lu mu wax xaar ko lu mu yàgg-yàgg di nga ko gis. Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.